Les sponsors de Sen Petit Galley All Stars saison 2. TCL par Homo Group. En plus, elle est très légère. Sénégal Découverte Touristique. Master Office. Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia. Jus Diana. École de formation Iman. Dougalfi.com. CG Kayor Graph Pub. Sénégindia, Institut de formation Caïf. Avec la collaboration de Lamine Diaz le couturier by Création, Kinenour Design, Mao Style by Bino, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cherdal, Miss Aisha Dance Studio. Eben Prod. Avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture. Vous offre Sen Petit Galley All Stars saison 2. tey nag dama leen di présenter benn léeb bu ndaw dafa amoon benn waay muy dox ci naaj bu tàng bi mais lu muy dox yëpp moom daal amul benn peeru xaalis mu taxaw ne tey suñu borom ay boobu mayoon 100 000 francs kon dinaa la fay 10 000 francs parce que damaa kontaan ci yow muy dox ba si yàgg mu daal dem fa benn kalpe mu compté mu gis que ne kalpe bi 90 000 francs moo si nekk. mu ne tey suñu borom mbaaru danga maa fayee ba noppi. jël la bari bu yàgg. Sabaliyamba sabaliyamba. dafa bëgg a añ fi ci baam léegi nag mu dem ci benn jàll buy jaay fi mu ne jàll bi jaay ma fi jàll mu ne ban fi mu ne ko jaay ma nen. yow bu yow yaay nga ne jaay la ci ñëw jaay la ci moom nee na ko sëñ ñaan jaay firi. Sabaliyamba sabaliyamba sabaliyamba. benn xale bu jigéen la woon bu bëgg yëpp classe wala jaar la classe daal léegi nag benn grand romb ko ne ko oh quelle classe mu ne ko CM2. borom saret bi daal di koy indi ba benn ko ña ko wàccal fekk ne borom saret bi temps yii moom ko eenal ndax paa bi soo gi mu si of rek léegi nag si la xale bu góor bi ne ko paa wàcceel fii laa lay yemale mu ne ko damaa bëgg a yemale fii du ma ko nangu yéen nii rek ngeen di def da ngeen di lekk ak yéen ñu bon ngeen waaye yan na di kii xale bu góor bi rek xale bu góor bi yootu daal bi rek doo ko fare xiiru fas bi lay sax rek paa bi def wooy daal di daw jékki-jékki rek ne ko ñaw man nga doon dóor yóbbu naa sa fii fekk ne ndela paa bi fii baa ci marqué Sabaliyamba sabaliyamba sabaliyamba. Waa sama gars yi dama leen indi benn léeb bu neex benn waay la woon nag
waa ji moom dafa bëgg cere ba kenn waxaale léegi nag mère bi lay jaay cere guddi léegi mère bi nag saa su tegee bëri ko cereem waa ji day ñëw di bëgg rek mère bu ñëwee affaire yi manqué mu ne kan moo koy bëgg waa ji ñëw mère bi nag xaaral mu toog benn jour yeeru ko ba mu toogee benn jour képp ko nag waa ji daal di ñëw di sàcc rek mère bi téye ko kan na ko kaay mu ne mu ne ko cere rek mu ne ko mais man cere rek mère bi di ko mbëkkaloo cere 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 bi ba mère xamatul mu ne ko mère mu ne ko man cere rek mère bi di ko mbëkkaloo di ko mbëkkaloo mu ne ko du yaa rek cere mu ne ko man waa ji dem ba baat bi nag fermé wu mënatul wax mère bi di ko mbëkk cere mu ne ko mère fay man fu ma yem mu ne ko man waa ji dem mënatul mbëkk nag sonn na ko mère mu ne ko daal mu ne ko man benn léegu sàcc benn sàcc professionnel mu tëb kër gi rek ndeysaan fi mu daanoon maire bi benn maam fa la tàmm di fanaan mu wàdd ci yoonu maire bi muy dox di raam rek bés kanam mu buux rajo maire bi nag rajo mooy adunaam fu mu tëddee rek maire bi di làmb rajo bi rek ba day ci xaw ma ni ñu ko waxee loolu di nekk si digg biir rek jumbax maire bi jàpp jumbax di wàññaar mel ni bu dee kii volume rek maire day jàpp ay poste ba di xool rajo yi maire bi di tourner di xëcc ci affaire yi di tendre nag parce que xam nga dégg saa waay mu xam ni maire bi li muy def nii maire bi léegi mu xam ne bii du rajo te bu xamee bii rajo mën na yuuxu ñu ray ko mu commencé nag mu ne maire bi dama yaar bés garab mu xam ne suuf si tamit nduruwul ak suufu rajo mu ne ma mënul waxtaan saa. La proximité avec le public reste une priorité pour nous. Ainsi, Master Office Déco a aménagé un nouveau showroom à Mbour, Médina Route de Dakar. lépp lu am Dakar mi ngi foofu ñu ngi leen di xaar foofu ak ay xéewal yu am solo wala ngeen woote si téléphone yi 33 957 44 56 wala 77 746 86 75. Master Office, absolument tout pour votre bureau et maison. Telephone bari no way te say only. Money telephone bari no way te say only. Be garanta te say ya fine. Telephone bi rafet na te under garantie. Camera kat capture bi photo yi leer na. Yow dawal jëndi. Money telephone bari no way te say only. Jarnako yu dawal jëndi gaaw. Découvrez toute la gamme de téléphones TCL sur www.oumuexpress.com, un service de Oumou Group.
maîtrisée. Sénégal Découverte Touristique SDT est une agence de voyage agréée IATA depuis 2000. SDT fait partie des structures de référence dans le paysage touristique du Sénégal. Avec une équipe dynamique, SDT vous propose les meilleures offres pour vos réservations de billets d'avion sur tous les axes avec toutes les compagnies aériennes. SDT vous propose des circuits adaptés, mais aussi des voyages sur mesure en collaboration avec toutes les structures hôtelières du Sénégal. SDT vous organise vos transferts et séjours dans les meilleurs sites d'hébergement. Pour vos déplacements à l'intérieur du pays et vos transferts, SDT met à votre disposition un parc automobile garni avec des véhicules confort. Vous avez une manifestation en vue, SDT se charge de vous l'organiser et d'en faire un succès. SDT, Sénégal Découverte Touristique, c'est aussi l'organisation de colonies de vacances, pèlerinage à la Mecque, pèlerinage au Maroc, l'organisation de voyages aux îles Canaries et Dubaï. Siège 8 rue Galandou Diouf, angle Saint-Michel. Sénégal Découverte Touristique, l'expérience et l'expertise pour vous servir. Papa. Oui, cœur. Voici la liste de mes fournitures. S'il te plaît, papa, ne m'achète plus les mêmes cahiers de l'année dernière. Ah non, ça t'inquiète. Mais cher n'a ta bonne. Torop ça. Mais où est-ce qu'on peut trouver des cahiers de bonne qualité dans ce pays? Yo dal papa ni rek. Tu l'as? Yo do cette antenne. Tu n'es pas au courant que Manufacture sénégalaise de papier est de retour. Ah bon? Yeah. Avec sa marque phare, Distingo. Distingo? Ah, Distingo, je me rappelle. Ah, je me rappelle. Salam alaikum. Grand ngay kay. Distingo, please. On a deux façons nak. On a une couverture plastique, une couverture normale. Pour Distingo rek, bo ma ci jox ma jël. La MSP, Manufacture sénégalaise de papier, propriétaire de la marque Distingo, qui est de retour sur le marché dès cette rentrée 2019. C'est des cahiers disponibles en format PVC et format couché. Distingo se distingue par sa qualité. Le grand café, manduma leen monsieur café, am na restaurant foofu laay añee, ndax li ma bëgg foofu laa koy amee, ñëw leen reer c'est la classe, pour les enfants y a des glaces, seen service bi dafa gaaw de, bala ngay commander sax mu pare, H24 dañuy job. li ma gën a neex si grand café dafa seet dangay commandé ñu pare ko ci Ring et F service livraison bi am na gaaw na rakin cak buffet chaque vendredi hôtel gaaw dafay touch seen dibi dafay saf am nañ tamit dibi saf. Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feeñante Gubi moo ñu saaf di la jox ca warte meew Laliya dafay may doole mbégte kër gi la mbégte kër gi la mbégte kër gi la Laliya Laliya Un produit Cossédi. tey la kër yi ji neex Jijana ñëw na mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp di ko xëccoo laaj leen ma lu ko waral zéro sucre ki bëggul suukar ak ki jabet seen boisson ñëw na mooy Jijana lépp lu jëm ci wàllu événement grande famille yi mën nañ ci yëg seen bopp benn litre nga teg ko yëngal ko ba mu mat 9 litres goût bi gën a neex amul suukar waaye bul fàtte ni am na ay bouteilles yoo xam ni pare na naan rek a ci des Jijana am na orange am na ananas am na pêche am na cocktail am na mangue am na mojito waaye yéen janaa mi lu mu nar te ma ni yëkkati ñàkk la wala sax ma ni rombati réccu la boo ko bëggee am adresse HLM Grand Yoff derrière lycée Hyacinthe Thiandoum wala nga woo ñu ci 77 436 68 06 wala 76 266 11 22 jus Jana mooy jus bi gën a neex te amul dara ci suukar ñun moom la ñuy naan ba tàqanti ko naan ah. You are beautiful.
délivre des certificats reconnus par l'État et vous prépare aussi aux examens du DQP, du BT, du CAP et du BEP. Le KEF, c'est 15 ans d'expérience, une douzaine de nationalités représentées, des partenaires internationaux et une infrastructure de qualité. L'apprentissage au KEF, c'est découvrir les pratiques professionnelles grâce aux stages en entreprise intégrés à la formation. C'est apprendre un métier, développer des compétences, créer des liens et prendre des initiatives pour se projeter dans un monde en mouvement. Inscrivez-vous, nous sommes situés à Sacré-Cœur 2, Villa 86 13A, 33 825 13 50. KEF, réalisez votre potentiel. Les sponsors de Sen Petit Galley All Stars saison 2. TCL par Homo Group, Sénégal Découverte Touristique. Master Office, Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia. Jus Diana. École de formation Iman. Dougelfi.com. Sénéginja, Institut de formation CAIF. Avec la collaboration de Lamine Diazé le couturier by Création, Kiné Nour Design, Mao Style by Binou, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cheikh Dal, Miss Aïcha Dance Studio, Eben Prod. Avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture, vous ont offert Sen Petit Galley All Stars saison 2.